salaamaaleykum ñaaw si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen sant te di leen siyaar bu baax di nuyu ñëpp te di dalal ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh. sëñ bi si suñu commentaire bi tey dañuy wax ne da ngaa jafe jot téléphone ñii di ko commentaire lan nga leen di jox comme kii. waaw du mbiru jafe jot téléphone waaye xale yi bu ñu xëyee 8h la ñuy xëy ibbi téléphone bi bu ñu demee ba 21h dañuy tëjaat téléphone bi ñu mën a ñoom dellu ci liggéey ndax 8h ba 21h boo xoolul lépp 12h de temps la. da ngay gis nag nit koo xam ne 2h du matin lay bëgg a woote léeg-léeg dama yeewu 200 appel nga fekk ko ci portable. ci guddi gi te xale yi guddi gi yëpp dañuy téye léeg-léeg ma téye sax téléphone bi benn waxtu ba 23h. léegi nit ñi foofu da faaw ñu am compréhension ni di woote suba gi. waaw te ñëw kër gi dana am leneen lu ma leen ci wax na nit ñi di ñëw suba gi. waaw di ñëw suba gi da doon gën. dégg nga moo gën bàyyi ba mu commencé di guddi nga bëgg a ñëw du sotti. waaw ndax man bu xasee ba 20h jot dog naa liggéey yi maa ngi nekk ci yeneen programme. waaw maa ngi nekk di programme ñi nga xam ni maa ngi leen war a teel course wala ñi nga xam ni ñu ngi leen war a defal ya nga xam ni du aju wax. dégg nga. waaw waaye nag. adresse bi moom moo nekk benn braak école Sotrac soo fa ñëwee rek soo wootee incha allah dinañ jël si suñu numéro yi sëñ bi tey day ñëw si ku ngelaw dugg te suy sëy am kattan du am kattanu sëy. waaw bu nekkee ki nga xam ni ngelaw moo ko dugg. ba noppi buy sëy du am kàttanu sëy ki nga xam ne nag ngelaw moo ko dugg dina am lu ma leen ci may loo xam ne képp ku ko jëfandikoo ngelaw bu la jàppee dana la ba ngelaw du ma ne maa tax mu jeex Sénégal waaye lu bari dindi nañ ko fi waaw te doxuñ dem fekk leen waaw dina am it lu ma leen may waxewu ma ko ngir dara dama ko wax rek ndax lépp àddi Sëñ Tuubaa waaw te dina am lu ma leen may képp koo xam ne ut na libaanu zakar ak munaas ak neefere gileem ak neefere mbaam mu dëbb loolee def si sungufu fuuf di ko suuroo day am nag sagaru sën da ngay utaale sagaru sën waaw am na leneen loo xam ne nag sagaru sën moom ñi dégg wolof mooy lan mooy da ngay dem ba ci mbalit nga for fa sagar boo xamul borom nga jël sagar boobu nga lakk ko nga dëpp ko def ko ci saafara si wala nga ut jaabare xam nga jaabare yi pëli di lekk waaw di ko lekk te mu weex ni wala nga ut jaabare nga boolee ko ci boo amul sagaru sën nga dëpp ko waaye sagaru sën mooy gën a yomb jaabare nga koy suuroo da koy dindi ba mu set wecc ak du la ngelaw jàppee waaw yéen ñi ñàkk gàllaaj la rek waaye yéen ñi bu demee bay jàpp doomu aadama daanaka reeba tas waaw ndax nit mënu taxaw jat la muy jat sànni la ko nga toog fi nga toog war a xulle ba mu jàpp la tey ñaar naa la ko waxal gis nga ku yàlla dimbali mu def Faatiha 700 Falaxi 700 Naasi 700 xooj ko di ko naan saa yi ku ko moytuwul da nga gis loo xam ne dana la yéem gis nga nit war nga toll fenn foo xam ne ci am gàllaaj ba nit du la ñëwee def yenn yi képp koo xam ne jéem ngaa góorgóorlu ñu bindal la juróom-ñaari xunóot guddi nag lañ la koy bindal mooma ci xaw a jaaxal juróom-ñaari xunóot nga wut juróom-ñaari xeer yoo xam ne yaa ko tàngal ba mu tàng xeeru dënn mooy xeeru tiim yu mag ngay ut nga tàngal ko ba mu tàng nga sànni ko ci biir saafara si nga sangu ci juróom-ñaari fan ku la liggéey mu dellu ci kaw muy góor di jigéen di mag di ndaw yooyu yomb la ku la sànni ngelaw it mu dellu ci kawam muy góor di jigéen di mag di ndaw te nag dina am lenn loo xam ne dinaa la ko wax ci ngelaw lu ndaw gis nga ngelaw bi gën a bon mooy bii daw ci yaram bi nga xam ne tey bu mu la duggee ba tey mënoo am jàmm am na ñoo xam ne seen nopp yi bu timis jotaan day siifal waaw day siifal ba mu jigi jaaxal leen kooku ngelaw wu ndinki ndànk moo koy def bopp bi di diis gann baaxul moom bu xasee ba jàpp pour mu dañ danga wax lu set am na koo xam ni ndeysaan bañ ko doon kii dem nañ ba war ñu ci sarax bu xar te la mu joxe mënul loolu
waaye dañ ko mujj gi defal ndax parce que résultat dafay ëpp lu mais tollu fenn foo xam ne sa dund moo lay ëppal njariñ la nga xam ne moom ngay jëflanteeg nit. xar benn melo laa jënd defal ko ngir yàlla def ci ndam yàlla def na ci ndam kon yooyu nit ci nit ñi di bàyyi xel bu baax te di gën a góorgóor te di xam waxtu yi ñuy génn te di xam ñi ngay wax sa tur surtout ñiy liggéey si marché yi wut sax seet noo foofu moo gën nga ñu xam sa tur. waaw ndax dafa am ñoo xam ne wallaahi yaa ngay nekk ak ñoom ña ngi lay reewaay bëgguñ la. surtout ñiy liggéey bërëb bu mbooloo xam nga ñoo xamoo fu ñu dëkk ñu def la day yomb. te day doon lu tàntaan li tubaab naan tàntaan mooy dañ lay ñeme la day yomb ndax xam nañ luñ la def ab doxaneem. waaw dañuy mën nañ saay-saay def la dara ngir la ngay am. ngir nga dem fajoo ko. waaw moo tax kuy dugg ci bërëb bu mbooloo boo mënee lii na nga koy def. yàlla sax la sa fa yàlla na yàlla bàtteel waaw loolu boo koy def juróom-ñaari yoon di ko tëfli di ko raay sa jër di dugg ci mbooloo jàmm rek ngay am. mbooloo ma du la mën a dara. waaw dégg nga bamtuwaat ko tuuti. yàlla sa la sa fa. waaw kooku boo demee ma ngi nekk si fa bi anima la moom la téere bi tudd. waaw dégg nga. waaw kooku boo koy jàng juróom-ñaari yoon di ko raay sa jër booy dugg ci mbooloo mënuñ ci yow dara. dégg nga. ne ko nit ñi di fonk lool. dégg nga waaw beneen ñu dem ci kàttanu sëy. waaw wàllum kàttan nag dina am yu ma la ci jox ba noppi dina am lu ma ci dénkaani. bouillon yi la tudd xaw ma turaasa nan. waaw nañu ci gars yi dimbali wala état dimbali ñu ci nit ñi sonn nañ ci. ndax nee nañ effet yi muy def moo ëpp la muy defar. bu dee am na ko sax. waaw ndax bénéfice jaratul nga ci rey nit ñi ndaxte nit ñi bu ñuy jënd dara dafa fekk ñu jublu ci. defar wala xéewlu waaye bu demee bu jural leen ak lor du baax. kattan nag dina am lu ma ci dénk góor ñëpp te it képp ku ko bàyyi xel danga ci sant bu baax gis nga képp koo xam ne jéem naa ut lem bàyyi bay tëdd ut lii di nepp loo xam ne xottu gerte la tolloo nga tibb ci lem bi loo xam ne tolloo naa kuddu lem nga natt ko ci digg xottu gerte nga def xottu gerte bi am na ñaari doomi laay wax koy natt ci digg benn doom bi nga def ko ci nga jaxase ko jël loolu di ko mar jigéen joo tëdd ak dana daw bala fa de ku uuti reenu nem-nepp baxal ko ba mu baax lii amul naan de xoolal nem-nem moo yéeme. lii amul naan moonte li ma lay wax nii. li may bëgg a wax. amul naan nem-nepp kenn xamul laan. nga jël nem-nepp bi nga raxasee ko sa jumbux jëm ba sa oom sa bëti oom yi danañ daw génn néeg bi de ay jàpp màllaaw ak ndeysaan sama gone gi do bu mën ay jàpp màllaaw ak lu nekk sëñ bi liñ ma jox lay jur ci néeg waaw dégg nga. waaw kooku moom ku ko def da nga yéemu ci sa nim lay yéemee. te képp koo xam ne dana ut diwu olive di ko dàmpee awraam dina dëgër te dina yàgg ak moom. xam nga olive mooy garab gi fi njëkk baa xam nga loolu ci àdduna gis nga ni mu mënee ubbi noonu la baaxee si awra bu góor. même yax yi métti sax nii tey ku ci dàmp olive dana dem ba sedd. waaw dégg nga loolu ku koy def it sa awra da nga ci kontaan bu baax te dañoo dugg dàmp am beneen secret boo xam ne dafa demaat sama xel ci wàllum awra. mbaa xam nga ni gere su bëy ku ko ruyal boole ko kaaj te di ko diw sa awra doo doyal ci jigéen waaye nag nañu maytandiku di ko def te am benn jabar loolu na ko gaa yi bàyyi xel benn jabar bul ko am rek loo dégg si ngóor a nga jëfandikoo ko dégg nga benn jabar boo ko amee booy lekk ba suur du jar yenn garabu ngóor yi nga koy jëfandikoo. dégg nga waaw kii di gëree su bëy nga am ay jabar yu bari kenn ku nekk da nga yàkkamti jot ko te képp koo ci joti dana bëgg ci yow nga koy diw sa awra da nga sawar loolu ci jigéen baa xam nga ni puccinkam bi noonu la yéemee. puccinkam boobu awra bi fi muy génne. bay rek gu garaaw a fa ne. mu ne def naa ko ba ma ci amoon dama ko mujj gi teg ab jotaay temps yi maa ngi dëkk Pikine suñ benn gone jëloon ko waaye yàlla defal ko. jàmm daal laa ko ñaanal waaye yéen
waaw du lépp lañ mën a wax si kaw. waaw dégg nga waaw moo tax bayle yàlla baax na yàlla barkeel lépp. amiin ok suñu numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu ne ni ñaan ngeen bës cloche bi ngeen abonné adresse bi moo nekk benn braak adresse école Sotra bi ku fa ñëw rek soo wootee ñu jël si la di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si